Fatimatu Zahra di doom ci yenente bi alayhi salatu wasalaam am na sax ñoo xam ne àgg nañ ci ne Fatimatu Zahra dong la yenente bi am ak sunu yaa Xadija loolu nag beneen gëstu la beneen pas-pas la bu waroo ak pas-pasu ahlu sunna wal jamaa am nañu jàpp loolu boo nekkee gëstukat di nga fekk lu ni mel ci ay téere waaye taxuñoo jóg. Fatimatu Zahra mooy kan mooy caatu yenente bi alayhi salatu wasalaam ci jigéen ñi waaye nag caatam ci góor ñi mooy Ibrahima mi nga xam ne Maariyatul Qibtiyya moo ko jur. Fatimatu Zahra kuy way juróom wu jigéen suñu yaa Xadija mi nga xam ne taxawaayam ak njàmbaarteem ak taxawu yenent bi foo ko natt rek weesu na ko. Fatimatu Zahra nag bokkoon na ci ñi gën a nduróog yenent bi alayhi salaatu wasalaam comme ni ko suñu yaa Aïcha waxee maa raaytu ahadan asbaha bi rasulillahi hadithan wa kalaman min Fatimati Zahra nee na musul gis wala gisul kenn ku nduróog yenent bi ci aw bindin ak waxin maanaam ci sosuwaay ñu raw Fatimatu Zahra kon loolu day wane ni ku nduru woon yenent bi alayhi salaatu wasalaam yenent bi fonkoon na ko lool ba bu ko yenent bi seenaan muy ñëw day jóg léngu ko foon jéexam moom bu fekk si woon yenent bi tamit yenent bi day jóg waaye yenent bi bu ko fekk si woon tamit moom day jóg gatandu yenent bi loolu di wane cofeel gi yenent bi amoon ci moom. Fatimatu Zahra nag yenent bi alayhi salaatu wasalaam fonkoon na ko lool moom it nekkoon na jàmbaar lool ndeysaan bokk na ci liy wane njàmbaarteem mooy jamono yenent bi nekkee ca Màkka di woote am bés yéefaaru Màkka yi bàyyi ba mu nekk ci xurum bi di julli sujud ñu daal di jël benn mbàkkum giléem ku ñuy wax Uqbat ibn Abi Mu'ayt moo ko jëloon mbàkk meeg salte yi ci nekk mu xëpp ko yenent bi bis boobu Fatima moom moo ñëw daal di fompal yenent bi li nga xam ne moo tax ci moom ba noppi taxaw jàkkaarloog yéefar yi di leen yëjj di leen wax naka sudul noonu di dàgg sante ak ñoom loolu di wane ak njàmbaarteem te jamono jooju tout tànk la woon. Fatimatu Zahra jamono yi embargo yenent bi ak jullit ñi ca Makka jëflante wuñ ak ñoom jëndante wuñ ak ñoom jaayante wuñ ak ñoom dara jëflante wuñ ko ak ñoom jamono jooju Fatima li muy nekk xale fekkee na ko kon nga déggee ci ni Fatimatu Zahra yàgg na dund ak yenent bi ay métit moom nag yenent bi waxoon na Fatima bad'atun minni maanaam aw dogit la ci man doomam yëpp dogit lañ ci moom waaye fonk gi mu ko fonkoon moo tax mu daan wax loolu daan na wax ni lu koy bëggal moo may bëggal waaye lépp lu koy lor daf may lor loolu di wane fi nga xam ne Fatima tolloon na ko ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam. Fatimatu Zahra nag bokk na ci li yokk ay darajaam mooy mbooleem sëtu yenent bi wala askanu yenent bi bu desee ci kaw suuf yàlla ak jëmmam bi ndax yeneen doomu yenent bi am nañu ci jot am doom lu ci mel ni Zeynab waaye nag ak ki nga xam ne mooy Ruqayya waaye seeni doom ndeysaan ñenn ñi mujjewuñ gudd fan ñeneen ñi amoon nañ sax ay doom waaye dañoo teel a làkku du ñàkk bés bu ñëwee ci ñoom dañ leen leeralal mbir mu lu demee kon Fatima rek moo mujjee am ay doom yoo xam ne mujjee nañ gudd fan ba amee ay doom ñoom it ba yenent bi mën a gis ay sëtam. Fatima kan moo nekkoon borom këram Ali ibn Abi Talib Ali di doomu bàyyi tax yenent bi yar ko ci këram comme ni mu yaree Fatima kon mën nga ne Fatima ak borom këram yépp yenent bi moo leen yar ci ronam. Fatima ñu ngi ko may Ali ba ginnaaw bañ gàddaayee ca Medina ba ci ñaareelu at mi ci lañ ko may Seydina Ali mu nekk soxnaam. Fatima nag ni yenent bi alayhi salaatu wasalaam dundee ak yaayam Khadija noonu la Fatima dundee ak borom këram bii di Ali ndax yenent bi dund na ak Khadija biir lu muy nekk Khadija amul wujju. Seydina Ali moom it noonu la dundee ak Fatima biir lu muy nekk ak Fatima amul wujju moom kese ak Seydina Ali ñoo nekkoon mu jural Seydina Ali ñeent doom ñaari góor ak ñaari jigéen al Hasan wal Husayn ak Zaynab ak Ummu Kalsum ñii ñooy ñi nga xam ne rawatina Hasan ak Husayn ñooy ñi nga xam ne ñoom meññ shérif yi nga xam ne ñoom ngay dégg ci ginnaaw yenent bi. waaye nag am na bés Ali bëggoon takk benn doomu Abu Jahl ba ko yenent bi yëgee mbir mi Fatima sax moo ko yëg wax ko yenent bi ne Fatima képp ku ko lor nga ma te it nag yàlla araamaluma Ali mu takk doomu Abu Jahl waaye nag sama doom du bokk ak kër kii nga xam ne mooy doomu Abi Jahl yàlla na mut loolu bu ko yàlla dogalee nag ci Ali nekkul lu araam ci moom. Ali nag ba mu déggee loolu yenent bi wax nga xam ne gis na taxawaay yenent bi alayhi salaatu wasalaam ci Fatima nee nañ sëy boobu sax mujjewul ànd moo tax Fatima mujjee naa dund ak Seydina Ali ba ni mu fi bàyyeekoo amul wujju loolu di tegtale ngëneel yi nga xam ne Fatima amoon na ko ak cër bi nga xam ne amoon na ko it bokk na ci ay ngëneelam
ak lii wane ni yonent bi soppoon na ko lool keroog ba yonent bi def mu baaxal ak nasaraan yi nga xam ne ñoo bàyyee ko war Najraan mooy ñu war a giñ ku nekk ci ñoom ñaari kuréel yi ku ci nekk ci dëgg yàlla na musiba bi yàlla wàcc ci keneen ki noonu nag yonent bi dafa ñëw ndax loolu boo koy def da ngay xool ñi nga gën a sopp nga indi leen ci saw njaboot saw waa kër ci saw askan yonent bi bis boobu dafa jàpp ci loxo Aliyin ak sayyidatuna Fatima ak Xasan ak Xuseyn mu daal di ànd ak ñoom war a defi ji lii nga xam ne mooy mu baaxale bi mu waroon def ak nasaraan najaraani yeey nee nañ bis boobu ba nasaraan najaraani yeey gisee yonent bi ak ñi mu àndal ak leer gi jolli ci seen kanam dañoo mujjee ne nañ bàyyi giñ li nga xam ne moom la ñu waroon giñ pour rëbb yàlla wàcc ci ki nga xam ne newul ci dëgg ci ñoom entre ñoom ñaari kuréel yi doon xëccoo yi doon waxtaan dañ koo mujjee bàyyi loolu tamit di wane ni yonent bi fonkoon na Fatima lool ndax loolu koo fonkul doo ko ci yóbbu ndax genre sacrifice la boo xam ne foog nga bëgg nit ki dëgg mu àgg ci yow benn dayo bi nga mun ko yóbbu ci mbir mi pour mu jàll sayyidatuna Fatima bokk na ci ay ngëneelam yonent bi alayhi salaatu wassalaam daan na wax ni jigéen ñi de na la doy ñeent ñi nga xam ne ñoo gën ci kaw suuf riwaayaati bëri na waaye bokk na ci yaayam Xadiza ak Asiya ak Maryam ak Fatima mi am na riwaay bu indi sax boo xam ne daf cee boole sunu yaa Aïsa yonent bi tamit daan na ko wax yow yaay sangu jigéeni aljanna moom ngay dégg ñu naan sayyidatu nisaay ahlil janna maanaam mboolem waa aljanna ñu fa nekk Fatima mooy seen sang comme ni Xasan ak Xuseyn ñaari doomam yi nekkee sayyida sababi ahlil janna nekk sangu waxambaane bépp waxambaane bu nekk biir aljanna Fatimatu Zahra bokk na ci ay ngëneelam yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na def saa bu jógee fajar day jaar ci seen buntu néeg mook Seydina Ali ne leen assalaat innama yuridu llah li yuzhiba ankum rijsa ahlal bayt wa yutahhirakum tathira loolu yonent bi daan na ko wax di leen yee waxtu jullik fajar bokk na ci ay ngëneelam benn riwaay boo xam ne jëlee nañ ko ci suñu yaa Aïcha ak beneen riwaay boo xam ne jëlee nañ ko ci suñu yaa Ummu Salama nee na ba suñ borom wàccee aaya bii di innama yuridu llahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal bayt wa yutahhirakum tathira nee na yonent bi dafa jël benn mbalaan moom la ñuy tuddee hadisul kisa ba mu jëlee mbalaan mi mu woo Fatima woo Aliyin woo Xasan woo Xuseyn ñu daal di sàngoo mbalaan mi mu ne allahumma haula ahlu bayti wazhab anhum rijs wa tahhirhum tathira yàlla ñii ñee sama waa kër na nga soril ci ñoom ak sobe te nga laabal leen dayok laab kon lii day wane ba tey ngeneelu Fatimatu Zahra bokk na ci ay ngeneelam moom Fatimatu Zahra am na bés am alal ju bari ju bàyyeekoo ca Bahrain maanaam ay jéebéer ak koom gu baree bari ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi war koo séddale ndeysaan bis boobu Fatimatu Zahra ak Aliyin dañoo dem ci yonent bi ngir yonent bi jéebéer yi nga xam ne ñëw nañ ànd ak koom gi yonent bi may leen jéebéer boo xam ne moo leen di liggéeyal ndax Fatima daan na liggéey di sokk ak a dëbb ak yi ñu demee ba loxo yi xaw a yàqu mu ñëw di ko tiis yonent bi ne ko lii bàyyil ma séddale ko jullit ñi ak néew di doole yi yéen dinaa leen jox loo xam ne moo gën lii saa boo leen demetee ba war a tëdd na ngeen def baaqiyaatu saalihaat subhanallah fanweer ak ñett walhamdulillah ak wallahu akbar fanweer ak ñett noonu la leen ko yonent bi waxee moo tax Ali daan na wax ni lii nga xam ne moom lañ yonent bi joxoon amul benn guddi bis bi ma ko yonent bi waxee ba ni may génnee àdduna amul benn guddi lu dul ni def naa ko mos na ko wax ca Iraq benn waaye mel ni ku koy weddi ne ko même ba ci bisu Siffin nga xam ne guddik Siffin xare bu metti la woon ci bëccëg bi ak guddi gi nee na ndax bis boobu sax yow Aliin taloon nga def lii waa ji mel ni kuy weddi Aliin ne ko ba ci bis boobu lu muy tar lii yonent bi dénkoon ma fàttewuma ko defoon naa ko ci bis boobu Fatimatu Zahra bokk na ci ay ngëneelam ku fegu woon la maanaam musul bëgg góor bi nga xam ne nekkoo zu mahramam nga koy gis am na benn bis sax am benn jaamam bu ko gis fekk ay tànkam ñu ngi xaw a feeñ mbir mi jàpp ko lool ba affaire bi xaw a mel ni lu ko def feebar mu dem laaj yonent bi ne ko kii sa jaam la dong nekkul sax koo xam ne xëy na gis bi mu lay gis tax na koo garaaw mu ne yonent bi man daal dama lay laaj lan moo gën ci jigéen ban jëf la jigéen war a jëf bokk ci jëf yi nga xam ne lu gën ci moom la yonent bi ne ko bokk na ci jëf yi gën ci jigéen lu muy def mooy mu fexe ba góor yi nga xam ne nekkuñu ay zu mahramam ñu bañ di riisoog moom di jonjante ak moom lu bëri moo tax ku fegu woon la ku doon takkoo këram la moo tax loolu yonent bi suñu borom digaloon yonent bi alayhi salaatu wasalaam
wa qarna fii buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyatil ula nga xam ne soxna yonent bi lañ ko digaloon daanaka Fatima daf ko doon jëfe mooy dafa saxoon ci këram bëriwutoon lu muy génn lu dul ak aajo. bokk na ci ay ngëneelam keroog ba yonent bi tawatee tawat bi nga xam ne ci la delloo ci rafiqil aala maanaam ci la làkkoo moom Fatima daan na def saa bu set see yonent bi alayhi salaatu wasalaam gis ko ak ni ko tawat bi jàppee day nekk di tuur ay rongoñ di jooy. am bés mu ñëw ci yonent bi yonent bi ne ko jege si yow Fatima mu jege si yonent bi ne ko Jibril de at mu nekk dafa doon ñëw maak moom ñuy mudaarasa alquran di ko muraaja waaye at mii de te loolu benn yoon la ko doon def waaye at mii def na ko ñaari yoon loolu nag day wane ni sama dig jege na. ndeysaan Fatima tàmbali di jooy fekk soxna yonent bi ñoom Aïsa ak ñoom yeneen soxna ñoom Ummu Salama ak ñoom ñu ngi fa. ñu jékki-jékki yonent bi gis ko ni muy jooyee jooy yi metti yonent bi ne ko jege sil ma déyaat la ndeysaan mu daal di jege siwaat yonent bi ne ko xanaa doo gërëmlu nga nekk sangub mbooleem jigéen ñi yeewoo ca ajana. beneen riwaaya bi ne ko xanaa doo gërëmlu nga bokk ci ñi nga xam ne yaa may njëkk a fekk si te loolu it noonu la demee ndax moom Fatima juróom benn weer dong la dundaal ginnaaw yonent bi daal di koy fekk si. ndeysaan ba yonent bi waxee loolu mu daal di bëgg daal di ree loolu nag jaaxaloon ñoom Aïsa ba ñoom Aïsa sax dañ ko doon laaj lan la yonent bi doon wax ba tax nga jooy mu waxaat la mbir ngay ree mu ne fekk yonent bi mu ngi ci kaw suuf daal secret la duma ko wax. noonu la ndeysaan ginnaaw ba yonent bi làkkoo suñu yaa Aïsa laajal ko mu ne ko léegi de mën naa la ko wax ci la ko leeralal mbir mi xamal ko li ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ci njëlbeen gi looloo tax mu jooy li mu ko wax ci ñaareel bi muy du ko békkal lool looloo tax mu doon ree. moom Fatima nag fegu woon na fegu gu toll ni da doon waxtaan ak ki nga xam ne mooy Asma bintu Umays nekkoon soxna si Jaafar ginnaaw ba Jaafar làkkoo Abubakrin moo takkaat soxna soosu. moom Fatima doon na waxtaan ak kooku ne ko man daal bokk na ci li ma gën a tiis mooy su ma génnee àdduna naka la ma ay góor di jàppee sama jëmm ji di ma yor ci biir bàmmeel loolu daal tiis na ma lool xaw ma nag nan lay defe ci pexe ba góor ñi mais su ma faatoo sax duñ ma laal waaye day am lu dox sama diggante ak ñoom. Asma ne ko man de jamono yi may nekk ci Xabasa daan naa gis ñiy defal seen jigéen ñi ay xeetu lu mel ni kees buñ faatoo ci lañ leen dugal suulaale leen ko mu ne kon maa ngi lay dénk bés bu ma fi bàyyeekoo nañ ma defal loolu ndax bëgguma benn góor jàpp sama yaram bi di ma yor ci bàmmeel bu weesoo Aliyin mi nga xam ne mooy sama borom kër. ndeysaan am na riwaay bu wax ni noonu lañ ko mujjee defal ba mu faatoo moo tax nee nañ moom mooy jigéen bi nga xam ne moom lañ njëkk a suulaale ak keesam. am na beneen riwaay bu wax ni dafa dénkoon Aliyin ne nañ ma rob guddi bu ko kenn teewee moo tax Aliyin moom moo ko sang ko jullee ko daal di koy moom ak mbaa yàlla mi daal di koy rob ci guddi gi. moo tax Fatima amul benn góor boo xam ne loxam laal na jëmmam bi keroog bañ koy yor ci bàmmeel. bokk na ci ay ngëneelam ak ni mu fonkee woon yonent bi. Anas moo ñuy nettali nee na keroog ba ñu robee yonent bi alayhi salaatu wasalaam Fatima dafa ñëw ci man ne ma yow Anas ana yonent bi gas ngeen kàmb ba mu xóot. Anas ne ko waaw. mu ne dugal ngeen ci yonent bi. Anas ne ko waaw. mu ne sotti ngeen suuf ci kawam. Anas ne ko waaw. mu ne naka la seen xol mën a mayee ngeen di jël yonent bi di ko dugal ci kàmb di jóor ci kawam suuf te ba muy dund bakkanam moo leen gënaloon seeni bakkan daan ngeen taxaw ci kanamam ay yéefar di fitt ay xeej di dal seeni kaw ngir protéger ko moom yonent bi tey seen xol may leen ngeen di sotti suuf ci kaw yonent bi. Anas nee na ba Fatima waxee lii sama yaram dafa daw lool ba xaw ma lu ma koy tontu ma jooy ay jooy yu metti moom it mu jooy ay jooy yu metti. Fatima mën nga ne ginnaaw ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam làkkoo daanaka ci la gëj a yëg ak wér-gu-yaram daanaka dafa tawat. Fatima da doon jooy da doon tëju rek ba juróom benn weeri mot ba nim delloo ci rafiqul a'la ndax tawat yonent bi daf koo xawoon a jàpp lool. nee nañ sax Fatima ginnaaw ba yonent bi làkkoo musuñ ko gis fu mu reewee diirub juróom benn weer yi mu defaat ginnaaw yonent bi yëpp musuñu gis fu Fatima reewee njàkkar yonent bi rek moo ko jàppoon njàkkar rek dem yonent bi moo ko jàpp ba musoo gis ci kanamu Fatima mbégte ba nim delloo ci sunu borom. moom nag mu ngi dund ñaar fukki at ak juróom am ñu ne ñaar fukki at ak juróom-ñett am ñu wax ñaar fukki at ak ñett waaye lu gën a lëng mooy ñaar fukki at ak juróom dong la dund ci la dundam daal di yam ci la génn àdduna. moom nag mu ngi génn àdduna ginnaaw ba yonent bi génne àdduna ba mu am juróom-ñaari weer. ñu ngi ko rob ca Baqiya fi nga xam ne moom la ñuy wax daaru Aqil ibn Abi Talib nga xam ne Aqil ibn Abi Talib moo ko moomoon di frère ci borom këram bi di Ali ibn Abi Talib. foofu lañ ko mujjee rob salawatullahi wa salaamuhu alayha.
kon nii la Fatima génne àdduna wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu